honorable ñoo ngi lay nuyu Abou Mbacké Thiam ñoo ngi lay siyaare bu baax ci safar bi di am mbégte ci jàkkaarloo bi ñu jàkkaarloo yaa ngi ci télévision seen bi ñuy wax jàngat TV muy topp programme bi nga xam ne visite bi nga xam ne PDS mi ngi koy def délégation bi nga xam ne Abdoulaye ma ngi koy yebal depuis ci suba ba léegi ñu gis ne jóge ngeen ci kër xalifa général bi jaar ci kër sëñ Moustapha Mbacké indi sëñ Sidi Mokhtar yéen a ngi fii ci kër sëñ Saliou ci kër sëñ Cheikh Saliou di wéyal siyaare bi nga xam ne délégation bi nga xam ne Abdoulaye Wade moo leen yónni ci ndigal président Karim Meïssa Wade ci njiital Mamadou Lamine Thiam muy siyaare bu am solo nag ñu gis ne bu ren bi dafa exceptionnel boo gisee parce que yi fi daana fi am chaque année veille màggal gi PDS daana yebal délégation daana fi gën a rëy sax bi ñu nekk ci pouvoir Abdoulaye Wade doon ko jiite waaye dañoo gis ne at yi yëpp xawoon na néew waaye dañoo gis ne ren dafa exceptionnel parce que engouement bi ak délégation bi am doole gi ma am doole ak ni ngeen ko waajale ak ni leen kilifa yi dalale dafa mel ni dafa am lu ngeen yëg wala dafa am lu ngeen di xaar wala dafa am lu ngeen yaakaaroon te ngeen jot ci loolu la ñuy laaj noo gisee siyaare bi. waaw maa ngi lay nuyu di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan jàngat TV di ziar ñëpp ci weeru safar wi ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér xalif général des Mourides di ñaanal le président Abdoulaye Wade mu yàgg fi loolu te wér comme ni nga ko waxee rek tey dañoo jëm ci màggalum Touba te ñëpp xam nañu relation bi président Abdoulaye Wade am ak li nga xam ne moo nekk Touba parce que day taalibe Serigne Touba laata moo jël réew ba bi muy jël réew ba ni mu ñàkkee réew ba mu koy mën moom moo ko daan teewal boppam waaye bi mu demee ba mag dikkal ko chaque année mu yabal délégation fi nga xam ne moo nekk Touba te yàlla def délégation bi le président Mamadou Lamine Thiam jiite ko ànd ak ñi mu ko war a àndal ñëpp ñuy wër suba ba tey di joxe ziaru président Abdoulaye Wade mais aussi ziar ki nga xam ne moo nekk suñu candidat di Karim Meïssa Wade te loolu lépp dañ ciy sant yàlla suñu borom ndax gis nañ seede yi nga xam ne seede nañ ko ci nga xam ne moo nekk le président Abdoulaye Wade ndax bu sëñ Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi Serigne Touba taxaw wax ne le président Abdoulaye Wade magum murit la sëñ Abdoulaye Wade magum taalibe la et que dafa nekk loo xam ne moom mu ngi koy bàyyi xel di ko sàmm te bu guleet mu wax ko saa yu délégation PDS ñëwee jàkkaarloog moom rek sëñ Mountakha yëkkati wax jooju te loolu dafa nekk lu kawe ñun ñuy taalibe Serigne Touba xam nañ lan la magum murit yi ban njëriñ la ñu am ci yoon wi donc bu demee ba Serigne Touba mi fi toog tey di sëñ Mountakha wax loolu ci président Abdoulaye Wade donc loolu dañuy dem lu ci am kontante ak cant di xamal nit que ni aussi que ni Serigne bi ci boppam laajte na ki nga xam ne moo nekk Karim Meïssa Wade kañ lay ñëw te it nee na moom bu ñëwee mi ngi koy xaar ñu ngi koy. dafa wax ne ñu ngi koy xaar sax ma leen di laaj xanaa sëñ Karim daf ko woon ne ko maa ngi ñëw. waaw xam nga président Lamine wax na ni balaa yàgg dinañ annoncé date bi nga xam ne c'est le président Karim Meïssa Wade war a ñëw ci biir réew mi. donc loolu moo tax fépp fu ñu dem gis nañ ni ñu accueillir délégation bi muy sëriñ Bassirou Abdou Khader muy porte parole yoon bi muy sëñ Moustapha moom sëñ Sidi Mokhtar Mbacké yàlla na yàlla yokki ay leeram te taas ñu ci barkeem ñu ngi nii tey ci kër sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Khader bu ñu fa jógee di dem sëñ Abou dem sëñ Cheikh Say dem sëñ Ahmadou Makhtar dem ci sëriñ Cheikh Saliou ziar njabootu sëñ Touba gi yëpp ngir ñu ñaan jàmm ci réew mi mais ñaanal le président Abdoulaye Wade mais ñaanal aussi le président Karim Meïssa Wade mi nga xam ne mi ngi waaj pour dellu siwaat ci réew mi ngir élection yu ñu dëgmal en 2024 yàlla suñu borom mën cee may ndam te ñu ànd ko ak ki nga xam ne moo nekk Karim Meïssa Wade donc comme ni nga ko waxee rek moo waral engouement bi moo waral tey militants yeeg responsable yi nekk Touba yëpp ak Mbacké ñëw ànd ak délégation bi jógee fi nga xam ne moo nekk Dakar ngir ñëw andi suñu ziar ci màggal gi donc gis nañ teraanga yi nga xam ne terale nañ ñu ko ci fépp foo xam ne dem nañ fa gis nañ seede yi ñuy seede ci président Wade ak ci président Karim Meïssa Wade wane nañ ne tey jii Karim Meïssa Wade am nañu yaakaar ci moom am nañu espoir ci moom donc lu dul def lu dul di ko ñaanal ndax gis nga sax bu ñu rombee ci mbedd mi sax nit ñi gis oto yi sax dañuy ñëw ba ci oto yi di la wax naan la président Karim kañ day ñëw te bu ñëwee incha allahu rabbi dinañ ko jox réew mi donc yal na yàlla mottali loolu ci barke weeru safar gi. en tant que jeune en tant que responsable yéen a ngi am yaakaar liggéey ngeen ci terrain bi loo xam ne jàpp ngeen ne bu Karim ñëwee mën ngeen ko fal 2024 sans problème. waaw parce que boo xoolee ci ñun rek nga gis un parti boo xam ne ñu ngi dem vers une élection présidentielle ñu def ay renouvellement di monter ay fédération di monter ay section parce que loolu mooy wane que ni parti baa ngi dox parti baa ngi organisé wu et que depuis 2012 ba tey mosuñoo wàcc terrain bi gars yaa ngi nekk ci terrain bi di liggéey léegi nag liggéey bi nga xam ne doon nañ ko liggéey yàlla dimbali nañu njëmbat nañu mais njëmbat ma ñu jëmbat nag dafa mel ni ma ngay bëgg a meññ te bu meññee yaakaar nañ ni tawféex lay doon xéewal lay doon ci li nga xam ne moo nekk population Sénégal
sénégalaise bi nga xam ne ñoom ñooy xaar président Karim Meïssa Wade ngir jox ko réew mi. fu ngeen toll ci fédération yi fédération fu ngeen ci toll. waa gars yi ñu ngi monté fédération lu ëpp ci ay fédération. coow li bëri na de. waaw coow yi bëri na xam nga coow moom mënta ñàkk ci parti doone PDS tey ñu koy monté ay fédération bu amul coow ñu comme parti boobu doxul waaye fooy am coow rek nit ñi am nañ fa yaakaar am nañ fa espoir waaye ñuy wax ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay et que benn bëgg-bëgg la ñu am mooy fexe ba président Karim Meïssa Wade jël réew mi donc lépp mën nañ koo waxtaane lépp mën nañ koo discuter bu ko defee ñu mën a tënku ci li nga xam ne moo nekk texte parti bi parce que nous sommes des frères nous sommes des sœurs ba lu ñu bëgg yàlla defal ñu ko incha allahu rabbi en 2024. congrès bi ak investiture bi kañ la. waaw jàppaguñu date bi annoncé nañ ne dinañ ko def mais bis bi ñu jàppee date bi rek incha allahu rabbi dinañ ko yëgal ñëpp incha allahu rabbi. gis nañu ne opposition contre opposition moom lañ gisoon PDS doon ko dund parce que gis nañ xeer yi doon jóge ci opposition bi ak yi doon jóge ci pouvoir bi ñii di wax ne da ngeen di dil ñii di wax ne du ngeen bokk léegi ñooñu lan ngeen leen di wax. waaw loolu yëpp yàlla moo ñu setal suñu borom setal nañu ba ñi daan wax PDS dañoo dil déggatoo ko ñi daan wax dañoo def li déggatoo ko parce que nag nous sommes la première force de ce pays nekk première parti bu mag te ki jiitu rek moom la ñuy sànni xeer bu doon PDS ab yaafus lañu wala amuñu benn yaakaar ci ëllëgu PDS kenn duñu sànni xeer kenn duñu lijjanti waaye comme ñu ngi ñuy sànni xeer comme ñu ngi ñuy lijjanti jàpp nañu tey marchandise bi ñu yor produit bi ñu yor mooy produit bu baax te produit nag bu baaxee bu nekkee ci marché ba coow li dafay bari ndax foo fekk mbooloo mi produit boobu la ñuy wër donc loolu rek moo waral coow li. léegi lu ngeen di tegaat ci loxo Sénégal yi ndax Abdoulaye Wade moo ko jiite woon 2000 convaincre Sénégal yi ci programme ba Sénégal yi wateel ko programme boobu mu déroulé ko 2000 ba 2012 yàlla dogal mu jàkk nguur gi ngeen nekk ci opposition bi 2012 ba fii may wax ak yow nii léegi nag ngeen war a ñëwaat laajaat pouvoir reconquérir le pouvoir lan ngeen di diggaat askan wi lu ngeen leen di waxaat pour ñu gañewaat seen confiance pour joxaat leen réew mi 2024. waa askan wi ci boppam ñoom ñoo tontu ndax askan wi bi fi le président Abdoulaye Wade jógee 2 ans la def ñëw ñu ne ko maam dañoo juum maam ñu ngi lay rëccu bu ñu sañoon doo dem te liggéey bi nga xam ne président Abdoulaye Wade sumboon na ko ak espoir bi ci Sénégalais yi amoon ak yéene gi ci Sénégalais yi amoon ci moom te gis ni mu ko liggéeyee Sénégal ak ni mu taxawoo Sénégal ba ñu ne jamonoy président Abdoulaye Wade dëkk bi dafa neexoon dëkk bi dafa naatoon Sénégalais yi ñoo ne loolu la ñu nammaat te namm googu ñu ko namm ñu ne gisuñu ko lu dul ci président Karim Meïssa Wade te jàpp nañu bu président Karim Meïssa Wade ñëwee dina yóbbu fa Sénégal fu sori fi nga xam ne fa la ko président Abdoulaye Wade yóbbu woon ndax gis nañu tey pétrole lañ fiy feeñ gaz a ngi fiy feeñ te ku xam le président Karim Meïssa Wade xam ne c'est un grand financier c'est un homme boo xam ne dafa am adresse foo xam ne sur le plan international et que statut am ak profil am ak compétence am dina permettre ñu mën a teg Sénégal ci raay ba am un pays boo xam ne ça sera un pays émergent. léegi ñi ngi wax ne Karim Meïssa Wade déggul olof te Sénégal yi li ëpp Sénégal yi laa mos a force nga wax ak wolof pour mën leen convaincre léegi yow Karim déggul olof léegi nan lay wax ak Sénégalais yi. bu ñëwee incha allahu rabbi sénégalais dina xam ne dina wax ak ñoom te bu waxee ak ñoom dina dégg li ñuy waxante incha allahu rabbi loolu surprise la. kon dégg bi ñuy wax dégg loolu gars yi dañuy wax. Karim déggee dina bëri wax yoo xam ni jëfi Karim ak waxi Karim da koy weddi incha allah. jërëjëf honorable député ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax di la jaajëfal nag gis nañu sa taxawaay ci terrain bi gis nañu ni ngay taxaw parti même ci assemblée nationale ñu ngi lay topp bu baax a baax jërëjëf merci beaucoup ci seen bi nga xam ne mooy jàngat TV merci beaucoup jërëjëf yàlla nangu siyaar macha allah merci beaucoup.